yow ñoo ngi ci daara si Ibrahima Diop kenn du dem te ñëpp nga xam moom kenn du am suñ Touba rek kañ ñu ngi ci daara ji ànd ak dongay ñu xam ñoo rek ñu jënd liggéey suñ Touba moom léegi dañ ci ànd ak suñu jàngo di ko laaj ba xam mu teewu si ay kàddu boobu bisimilah. di waa Leer bi di leen ziare waa liggéey bi moom xam nga ñun moom suñu bët dañuy def loo xam ne mënuñu ko fay suñuy jëfe ndigal nag moo tax lépp lu ñu sant rek bu doon dee sax dañ koy def moo waral kenn ku ne bàyyi lam nekk ñoo ci liggéey bi waaw te liggéeyal borom Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk na ba ginnaaw te Cheikh Ibra Fall mas naa woon liggéeyal borom Tuubaa baay bi ci yónni doomam bu ñëwee doon sa baay jëkkër ci yónni jabaram bu ñëwee doon sa jëkkër ba pare daan ne jarbaat bi ci yónni nijaay ci yónni jarbaatam bu ñëwee doon sa nijaay ngay doon jarbaat kon loolu lañ ko bàyyi xel baax a baax kon liggéey borom Tuubaa moom na maanaam bu koy def amul mag amul gone moo tax mbooloo mi ñëpp teew fi waaw loolu nag bu ko amee ki ñu koy defal da koo jàpp ndax ñun ñëpp liñ amal tous néew ci xam-xam moo ko def sa bopp kon war na bu santaane ñun ñëpp ñëw waaw ñu ngi sant waa Leer gi di baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. moom daa ñëw suñu gàngoro soo may nañ ci ay kàddu tuuti léegi xanaa dañuy dem jéem seetaat benn élément moo ñu ci nañ ko yëkkati loolu ñu yëkkati bu mu laal suuf léegi kon da nga jël ko léegi nag ñooñu fi nga xam ne mooy daara suñu Ibrahima Diop ànd fekk suñu wax suñu waa Diop suñu Ibrahima Diop kennal bam moom fi nga xam ne moom ci liggéey bi wax dëgg yàlla ànd ko taale moom lañ bëgg ñëw ñu tey laaj ko bu may si suñu Ibrahima Diop ay kàddu ñu néew rek la bisimilah bisimilah ah bisimilah dégg waa ci kàddu yi baax a baax boo xoolee liggéey bi ni mu demee nii da nga xam ne maanaam defal nañ ko koo xamante ni si ku ndaw la wala koo xamante ni si maanaam Sëriñ Tuubaa defalu ko boo xoolee liggéey bi ni mu mel nii rek da ngay yéemu ndax wax dëgg yàlla ay tout tànk da nga fi daje lépp ngir Cheikh Ibrahima Diop kenn li tax nga koy gisee nii dafa am lu mu jëm lu rëy loo xamante ne si maanaam bu woote woon sax ñoo xamante ne si bu ci son bi wala kii am naa yaqin bu baax ne danañ ko ruusi. waaw kon di santaat bu baax a baax rek. waaw liggéey baa ngi nii ñun nag ci taalibe yi lañ bokk ñun jàppee wuñ sëñ bi suñ loo xamante ne si maanaam dafa bokk ci ñun wala kii dañ koo jàppee ab sëñ bi. wax dëgg yàlla loolu lañ doxee ak ñun xoolee nañ ko sax waaye maanaam sëriñ bi dañuy jiital sëriñ bi ba pare di teg loolu kon bu ko defee ñu déglu kàddu yi bu baax a baax a baax liggéey bi nag moom macha allah fi mu toll nii boo xoolee li ci ëppoon lépp def nañ ko boo xoolee lu tuutee ci def kon bu ko defee ñu àndale ko noonu rek waaw nga xam ne maanaam jëfal ci suura moom maanaam ñàkk koo xamante ne si day développé daal maanaam bu ñàkk yu yàqu kon bu ko defee rek nga xam ne liggéey baa ngi waaw yaa ngi jëf nag waaw léegi ñu fekk boo xamante ne bii waaw waxaguñu ko ak yooyu kàddu yi xam naa ne pour ñu yëkkati ko dama xaw a nekk lool waaw mën naa ne aaj bi bu ñu doon dafa xaw a yëg kon ñu ci waa kàddu yi bu baax a baax ñu saako ay ñaan bu baax a baax ci seen kàddu yi gën a am daal moo xam ne loolu rek lañu saako li ñu def lépp ngërëm lañu saako waaw léegi kon laaj Moussa Diop sànni nañu ay kàddu si Ibrahima Diop ñu xam ñu gën koo xam kon nag comme que moom mooy rek Ibrahima Diop te moom taalibe la boppam kon ñun ñi nga dañoo war a xoolal suñu bopp def suñu bopp taalibe mu gën a góorgóorlu daal liggéey suñu Tuubaa moom luñ ko def mu gën a baax suñu Ibrahima Diop moom moo ñu xam koo xam ne benn baatu arab su la ko xam ne ñu jéggal seen ñaari waay yu réew kooku kenn mënu ko lu ñu sant dañoo waroon xare ba dee di ko defal kon nag léegi nañ leen ci jéem a góorgóorlu liggéey bi nga xam ne moom lañ jéem a def ñu def ko lépp loo xam war nañ ci daara yi te ñu war koo def ñu war ci ànd ñu ànd kon bisimilah dañuy laaj si Fallou Mbengue wala kon léegi ñu jéem a jàll ñun ñëpp ko bokk ku la jàngal baax ba si mun laa fay si dem yow laa doon jox lépp lu ci biir asma bi ci biir mun laa fay kon nag dañ jéem a góorgóorlu rek ci liggéey dégg nga waay joxe fenn waay
Diop kër si Mbam Ndiaye ñu gën a kontaan liggéey baax dañu jàpp daara bi dañuy def lu nga na si ñun lu ndaw doo nga la si ñun kon nag nañ ñaan si Ibrahima Diop kenn si Mbam Ndiaye di ko wasalaam bismillah bana ma mu ngi doon jom na mo ngi doon ay baba ma liggéey ñak way ay ray ay Daraye kontaan nañu ñëpp mel na seen waajur yi wala ñu liggéey waaye sa wona sama seen ñaan yàlla na ci mbolam lu seen yàlla na ko te lii nekk ci yow yàlla na ko def ci xale yi ba xale yi di ko def ñeneen ak ñeneen lay ñaan yàlla na ko suñu borom eggale ci ngeen ñëpp ci ñoom yàlla na ko suñu borom def jaar fi ci barke ñaari kër bi ñaan nañ lay def sa ñaan bi ñaan nañ yàlla def jàmm kat waaw ñoo ngi fi nga xam ne mooy daara yi ndey daara ñëpp teew nañu wax dëgg yàlla ñëpp teew nañu ñu jëm liggéey Sëñ Touba Sëñ Ibrahima Diop war ñu dagg seen lépp ñëw ndey daara yi ñëpp ñëw ñu jëm liggéey Sëñ Touba rek mën fi indi léegi nag kon ñu ngi ñaanal Sëñ Ibrahima Diop moom yàlla yàggal fi loolu tam ànd ak yow barke borom bi lépp xam mu ngi koy bëgg Sëñ Touba defal ko barke ci waaw bëggee donga yi waaw daa si Ibrahima Diop Kennal Bamba yëpp maa ngi bëggee di ñaan si Ibrahima Diop Kennal Bamba bi yàgg si Baye Fall dégg nga waa gars yi maa ngi dund maam rek ñun maam la ñu dund ñun yàlla xam na loolu barke maam Cheikh Rawa waa gars yi fii Baye Fall ñoo fi nekk te si ku koy dund rek ah war a am ak xëdër nga am maam Cheikh Rawa ku koy dund nga am ak xëdër nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya bu mu laal suuf